ñu ñëw ci kaw suuf alxuraan yi ci gën ndax ulama yi posé nañ question alxuraan maxluuqun mu'tazila yi nga xam ne kon les rationalistes de la communauté ñoo ne alxuraan mbindeef la waaye alxuraan du mbindeef melo la ci melo yàlla yi kon nag alxuraan yàlla la kon li ñëw ci kaw suuf alxuraan moo ci gën ulama yi dem nañ ba ne maanaa yi nga xam ne moom la suñu borom dugal ci esprit Seydina Jibril mu indi ko mooy waxi suñu borom di nga xam ne ci sifaatul qadima la nga xam ne xadasaan yi du rot ci kawam loolu mooy wax yàlla dëgg waaye waxi arab ji daf na tegtal wax jooja pour ñooñu téere bii baat yi ñuy bind ci daa ak xalima di ko bind ci kaw këyit sallallahu alayhi wa sallam ko gën a tedd waaye maanaa ya muy tegtale nga xam ne mooy wax ja nga xam ne moo taxaw ci jëmm suñu borom azza wa jalla tabaraka wa taala bu tedd ja moo gën tedd lépp ndax mooy melaw suñu borom ñeneen ci biir ahlu sunnati ba tey ne déedéet ba ci baati arab yi ci boppam ak xaraf yi lépp luy wax ji ci alquran ci melaw yàlla la ndax boo seetee ne waxi arab ji dafa fasu gi mu fasu du dara ci ndax waa suñu borom ci boppam amul démb ak tey ëllëg yëpp a yemandoo fi moom amul maadi ak xaadir ak mustaqbal maanaam amul passé ak présent ak futur kon lépp a yemandoo fi moom pour muy wax maanaam ñu ñëw ci alxuraan te jaam ñam koy waxanteel ñëwaguñu du dara lu mën a nekk la li ci gën a gàtt daal bu ñu ne alxuraan waxi suñu borom la alxuraan a gën a tedd ci lépp lu ñëw ci kaw suuf lépp lu ñu bind yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci gën a tedd kaaba gi genn la ci kaw suuf lu am ormalité ci lislaam bu jëmm ne ci taxis bi ko suñu borom defal ci al fadlul xusuusi boobu ma doon waxtaane ci ngëneel yi nga xam ne borom fagguñ ko bu ne xabaatu rabbi wa rasula wal kitab mustaxniyan an il xisaabi bi sawab Sëñ Tuubaa nee na ëllëg bu ñuy xisaab bu ñuy fayante denc naa yàlla muy sama jëf war rasula denc naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy sama jëf wal kitaab denc naa alxuraan muy sama jëf bu ko rogee bu ñuy kees jëf yi ñii laay teg ci sama balance yi mustaxniyan an il xisaab bi kenn du ma xisaab ak dégloo lillahi wa rasuli mustaxniyan an il xisaab la wax nee na kon ma doyloo leen wali xisaab dafa ne woon muhammadun junnati an il xisaab gadan wa jannati fi jinaanil waasi illahi bu ñu li gën a màgg ci jëf waxoon nañ sànq jëfi ahli badrin bu ñu dee tudd ngëneelal benn saaba ci saaba yu tedd yi ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ma doon wax mais seen tuuritu gënuñu fas la ñu peeseeg jëfi wàll yu kamaal mu wat ko gaañu tedd ñoo ñee la gënoon ca la ñu def ci xare bu ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di Badar teg ca bépp xare bu ñu mës a ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci kem coono ya ba bisu sallallahu alayhi wa sallam jógee ñu ànd ak sidna Abu Bakrin ba ba mu ci jógee sidna Omar ba nañuy jeex te Ahmadu Bamba nee na bi may bind xasida gu ñu naan saana ilahi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati bind na ne xasida gi taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jihaar ak bu bépp beneen jëmm gannaawam bu mu jihaar ngir jëmm yàlla moom xasida googu bu boolee loolu booleeg ne suñu borom may na ko alquran mallakani alquran tamlikan yadum la wax bu ne suñu borom sopp na ma ba ma gënal ko ñëpp mu def rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu sopp ma ba ma gënal ko ñëpp mu def yonent yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp mu def malaayika yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp mu ne suñu borom bëggal na sallallahu alayhi wa sallam ci sama bind maanaam sama bind mbégum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa umri ila al-jinaani aidu mu ne kon koo xam ne kii li gënoon a màgg ci jëf mooy jëfi saaba yi mooy ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jihaar te genn xasida taxaw na taxawaayu jihaar yi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jihaar ne ko ak yi ñu jihaar gannaawam lépp te genn xasida taxaw na taxawaayam nga ne suñu borom defal na ma loo xam ne jox na ma mbóot moo xam ne bépp jaam la bu dul suñu borom rek wali qaada sirran gaada an xayrihi al muhyi ku dul suñu borom tabaraka wa taala na la mu ne suñu borom ci kaw bëgg gum ma bëgg ñu ko waxee ca jaawartu
حبا ولا اله الا الله اخفى لي السر المكون الله حبا ولا اله الا الله نانا مام وصانا من في القدم سن بروم داف كو ñangal ci qadim booba jiitu na la kenn di ñëw ndax buñ seetee jaam bu nekk imam Malik radiyallahu anhu nee na bépp jaam loo tedd tedd la nga wax lépp buñ ko fi tegee dañu seet lañ ca mat a jàpp ñu jàpp ko la ca des ñu teg ko fee benn muy njuumte wala muy loo xam ne ba nga koy wax fa nga ko teg déyul bi imam Malik waxee loolu jëmm ne yaqulu man xaalafani xilaadu li mawdiin li ahlihi dilaahu القلب مني في اليوم قد سلم من كل ريب وبالرحمن قد علما لا زلت ابغي رضا من قدم الفضلاء منه الفضائل والتقريب والكرما قد زال ريب فؤادي ومحى درني كبائري قد محاها من محى لمما نومي عبادة رب لا شريك له قلبي يدبر آية تورث الحكمة في أمر بامب بام سل بفد دايك سل يم سن بروم ñangal ko ci lepp lu dul ngërëmam dafa ne sun borom ñangal na ma ci lepp lu dul ngërëmam waxul ne ñangal na ma ci lepp lu dul noona waxul ne ñangal na ma ci seytaane waxul dafa ko ñangal ci lepp lu dul ngërëmam kon leppam lu mu def ngërëmal yàlla la bañoon na ko ba farma woon na farlu goo xam ne buñ ko dee seet rek ci zahir benn jaam àggu ci moo di jëf yi ñu jëf ci aada muy lekk ak naan ak nelaw ak jóg ak doxi soxla yépp ay jaamu yàlla la woon ci moom lépp lu mu def bu koy wàññi benn mu ne liimaan l'islam lixtaan wala mu wàññe ko juróomi ponk ci l'islam yi wala mu wàññe ko ñi nga xam ne ñoo yor aras Cheikh Ahmadou Bamba di jëriñ jaami yàlla yi ba jëriñ jaam ñu tedd ñooñi àndoon ak rasul sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekk leen benn magasin bi mu nekkee ci géej gi bu ñu ko mësoon a dugal ci ay soldats yoo xam ne seen kilifa ga def leen ne jëñtal ci ñi di ko soxare di ko xiise di ko xër li ñuy tox di ko tuur sàngara ak lépp lu ñu def nee na nit ku nekk yaa ngi koy seete ca ñamu def roywaay wala nawle seetu ñu dul malaayka yi nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñooñu mu ngi toog ci sa mbagg di bind la nga jëf mu ne malaaka yooyu li may lor mu ngi leen di lor te muñ nañ ko kon man dama koy muñ ba ñu jógee bis boobale mu demee ba xalaat loolu ba soldaar yi génnee dem ca béréb ya ñu daan defe seen i exercice foofa lañ gisee ahlu badrin bañ ko laajee ndax ahlu badrin ñu ñëwoon pour xamal ñooñu la fitnaal ba ñu bàyyi la malaaka yi wallu woon waa badar la wala nit ñaa mu ne malaaka yaa ñu ne ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam àndoon na ci mu ne moo leen jiite booba la ne yasara lil munaa la daal yi war wali man qaadali maa xaaba an kulli wali kenn mësu la dégg ku ahlu badrin dimbalee gannaaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku dul sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa yemul ci loolu ma ne gaa ñu tedd ñooñu di saxaaba yi ba mu dellu ba mu seetee suñu borom xamal ko ne bépp jëmm bu yàlla sàkk bi sàkkal na la kër ca àjjana sàkkal la kër ca safara boo jaamoo yàlla ba war a taxe bu keroogee bala ngay dugg àjjana daañu la woon sa kër ga woon ci safara ne la gis nga kat boo sàgganoon tuuti fii nga jëm boo sàgganee ba war a dem safara daañu la woon kër ga woon ci àjjana ne la soo góorgóorloon ne gis nga fii nga naroon a jëm kër yooyu suñu borom sàkk woon ñu sàggan ñooñu kër yéen leen sàkkaloon ci àjjana sëñ Tuubaa jënd ko ci suñu borom ba mu jar mu defal ko addiyee saxaaba yi nga xam ne muy jaamu yàlla goo xam ne bi def mësu koo def li ko jiitu teg xëy na keneen dootu ko defati mukk moo tax mu ne wa adamil ajra bila misani mis junduhu basharahum misani suñ borom dig na ma yool boo xam ne kenn du ko natt kenn du ko wàññ kenn du ko mesurer kenn du ko peese yoola boo xam ne day wéy ba abadan féet ba nga xamee ne kuréelam bu tedd boobu sama misaan bi maanaam sama balance yi bégal na leen ba ñu bég bu ma dee classé boobu ci Ahmadou Bamba am na tasawuf li ñu xam moo di daraje xutbul xaws mu ngi toll ci wilaaya fi xol toll ci jëm digganteem ak nubuwatu tashriya lu néew fi dox loolu tax wali mel ne bidaayatuna lil awliyaa nihaayatuna lil anbiyaa bidaayatun waaye biir awliyaa yi seen bopp ñi am tamkiin laa wax ba mënatuñoo dolliku dara ci yàlla
maanaam maqaama yi jeex na amatuñu fu ñu jéggi jëm fu ñuy rawantee li ma waxoon ci ne ñaari nit mën nañoo bokk benn garaat te rawante lu toll ni diggante asamaan ak suuf loolu mooy li ma waxoon ne sëñ Tuubaa nee na bu leen ma sikk leen lawbe bi bu leen ma gërëm leen lawbe bi kon ñi am tam ci ñëpp nekk xutbul xaws mën nañoo tolloo ci fooraay wala waaye mënuñoo tolloo ci riisaay si Ahmadou Bamba bu fekkoon ne àll la bu ñuy taxan dañu naan ngaañ ji yëpp la far dajale ko l'islam bi ñu ko doon séddoo ci jël yàlla jël yonent bi jël alxuraan kaaba gi di ko siyaare dana na xare gane personnellement foofu laa ko classé wax na ko maa laa taala moo naan moo ci nekk ndax yàlla ndax boog ngir jëm yàlla yonent bi ak sëriñ mën ngeen maa jégal boo xaw naa sonn ñu ba ñemale fii boog wala di arrivé na ma ba tax mënu ma woon fekk ouverture bi amoon nag lu ma dog loo xam ne ñi nga xam te laa ko seq leen te ñu waxanteeg yéen wax naa leen ko te xam nañ ko bi ma ñëwee dégg naa nag yéen ci posé woon benn question ci affaire Baye Fall yi ñu waroon ci rek tontu aw waa ji posé question bi daf doon ñaan ñu tontu ko mais ñu jox ko ay argument yoo xam ne dañ koo war a teg à partir du Coran wala à partir du critère yoo xam ne wala données yoo xam ne xam-xam moo ko teg xam ngeen mbirum Baye Fall lu jafe étudier la itam mbir la it moo xam te ni mu naqaree leeral la ndax 90% ci Baye Fallisme dafa nekk wàllum baatin aw wàllu tasawuf comme ni ko Serigne Sam joxoñe léegi man nag dinaa départ rek ci études yu bees yi nga xam ne am na ñu ko def ci islamologue yi soit ñu di ay arabe wala ñu di yeneen i étranger dañ ne am na loo xam ne moom lañ tuddee nit ku demee ni ki Stoddard wala ku demee ni ki Hiba Dejan ak Naïm Kadda ak ñu seeni morom dañuy gis ne nit la koo xam ne kain la boo xam ne wala être la boo xam ne dafa composé wu ak ñetti bakkan yooyu nag bakkan bu ndaw la boo xam ne duñ ko mën a tuddee li ñuy wax ruux wala am ñetti bakkan yooyu am na ci benn boo xam ne dañ ne moom mooy xeer nit ki ci lu bon ñu am it ñu ne bakkan boobu mooy bi nga xam te ne nii mooy place seytaane ci nit ndax foofu rek la ko seytaane mën a jaar am na it ñu dem ba ne bakkan boobu nga xam te bakkan bu ndaw la nekk ci biir nit am na ñu ko tuddee ci mooy li Quran di wooyee an nafs al amara loolu nag nekk na mbir moo xam ne dañ ko seetaat li ci mën di am daal moo di ne nafs boobu moom itam mooy place bi nga xam te ne nii ci la suñu 5 sens yëpp taq 5 sens yi mooy li fi ñuy dégg li ñuy gisee suñu ñaari nopp suñu ñaari bët suñu ñaari bakkan suñu làmmiñ ñu ci juróomi sens yooyu ci nafs wala ci bakkan bu yi nga xam ne muy woon ci lu bon ci la taq ñii nag léegi képp koo xam te ni dem nga di jéemi sa bopp ak xel mi la yàlla jox ngay xeex ci sa biir xeex boo xam ne daanaka mën naa ne bëreente la ak sa 5 sens yooyu nga xam te benn bu ci nekk daf lay woo jëme ci la ko neex ndax il faut nga xiif wala nga bëgg a dégg kuy jëwrit nga bëgg koo déglu wala nga déglu musique bu neex nga bëgg koo déglu wala nga gis lu rafet nga bëgg koo xool wala lekk bu neex nga bëgg koo mus wala xet bu neex nga bëgg koo fóon wala lu demee noonu moom daal juróomi sens yi yëpp mi ngi woo nit di ko jëmale ci àddina ak wàllu àddina ak loo xam ne dafay seral mettitu yaram wala bon dafay jox yaram plaisir te yaram matière la day jeex moo tax gars yi jël juróomi sens yooyu yëpp ñu takkal ko ci bakkan bi nga xam ne mooy woo nit ci lu bon ñu ne it kon foofu kon mooy place seytaane waaye nag yàlla jox ñu nit espèce de force intérieure boo xam ne mën na ko employer pour bëre ak 5 sens yi nga xam ne ñuy bëreeg nit ñu ne kooku nag bëre la boo xam ne mën naa durer ay 7 ans ñu ne 5 ans ñu ne 6 ans ñu ne 9 mois ñu ne 3 mois sans départ ci force bi la yàlla jox rek
am na ñoo xam ne ñoom dañu judd rek am force boobu waaye lépp benn la mooy daal képp ku am dem nga ba not 5 sens yooyu maanaam not nga kon sa bakkan bi lay woo jëmee ci lu bon te bakkan boobu genn wàll ci bakkan bu mag bi ñu tuddee ruux moom la ñuy arab yi wax al nafs al amma ou l'âme générale qui englobe les 3 âmes ñu nag léegi nag ki not nag bakkan boobu kooku mucc na ci seytaane waaye nag loolu rek nit taxul boo ko demee ba not ko moo da ngay léegi nag bànneexu ci beneen bakkan bi nga xam te ne contraire bakkan bi lay woo jëme ci lu bon bakkan boobu moo lay woo yóbbule ci lu baax am na ñu koy jéem a seet ci Qur'an ba moo di ak nafsul lawaama bi lay jéem a yedd comme ni la sa sëriñ di wax wala yàlla di la ko digal wala xel mu rafet wala yar bu rafet ñu bakkan boobu moom soo ñëwee ba am ko dafa laaj ci benn liggéey bu ndaw rek boo xam ne foo jaar rek sol nit ñi tuuti wala nga ñaq maanaam wala nga liggéey ba nag mooy li ñuy tuddee rek jaamu yàlla ak jéem a itam def sa diggante nit ñi mu nekk lu rafet wala ñu teel ko ci fu rafet loola soo demee ba nekk ca da nga yëg ci sa bopp aw tàngoor ak ku yëg gu rëy goo xam ne gis nga ne day jëm ak yow fenn foo xam ne ñu ne ko doo ko mën a expliquer kenn yéeg googu ngay yéeg nag ak li ngay yëg ci sa biir nga am bànneex la boo mënul wax bànneex la boo xam ne itam mënul ko bind mënul ko daal fexe ba nit ñi xam ko bànneex boobu nag day dem nag ba yegg ci foo xam te su fa yeggee da ngay dem ba dootoo ragal dara dootoo tiit dara sa bakkan boobu nag day daal di dugg ci sa biir ruux nga xam te mooy li nga xam te moom lañ tuddee âme générale da cay dugg ci biir mu seey ca moom su ca seeyee nag nga am nag bakkan boo xam ne mooy boole ñaari bakkan yooyu muy bakkan bu mat sëkk ñu ko defee ñoo nit kii mat na wala am na personnalité wala kii kët nit la koo xam te ni am na nafsu al mutmainna ci li waa Qur'an ñi nga xam te ni ñooy turu seen étude ci Qur'an loolu ñuy wax nafsu mutmainna boobu nag ci Qur'an wala nafsu bi nga xam te ni moom moo fexe moo dem ba boole aw nekk diggante ruux ak wala am ak benn bakkan bi nga xam te mooy bakkan bi lay digal lu baax soo fa yeggee yow ci sa jëmm da nga nekk ak contact wala da nga nekk ci contact direct ak yàlla contact boobu nag wax ku ca nekk toujours rek yaa ngi mel ni koo xam te da nga nekk ci kii jaamu yàlla di julli ak di woor guddi ak bëccëg lii nag borom xam-xam yi may wax yii ma tudd léegi ñoom ñoo ko wax te ñoom ñu ngi tiré seen conclusion ci Coran te loolu buñ ko seetee mu nekk loo xam te ni kon bàyyi faale seen jëmi bopp ñoom man gis naa ne kon am nañu li nga xam te ne mooy bakkan bii may wax wala nafsul mutmainna ndax nit koo xam te ni foo toll boo nekkul ak sa sëriñ sax su la neexee nga jékki-jékki ba yàgg rek absenté ci addina bi yuuxu mbëkk fent doo ko yëg loolu nga xam mën ci dee xëy buuba kenn mënu koo def te tàggoo ak 5 sens wala nga not leen moo tax ba daanu jël ci man ak ci borom xam-xam yi nga xam te ne basé naa ci ñoom te gëm leen ñoom jox nañu explication daanu Baye Fall di gis nañ daanu Baye Fall ci ñoom wàllu yi rek moo ko war a def te ñun damay gis ci Sénégal ak taalibe rek koy def kon nag léegi kay waa ji doon laaj mbirum Baye Fall dama yaakaar ne xëy na dafa gëstuwul ci étude scientifique ñu def ci Coran wala ñu def ko ci hadith wala ñu def ko ci théologie ndax études yu bees yaakaar naa ne ñun fii ci Europe def nañ ci yu bare bare yoo xam te ni dana woon nit ki mu mën a gisee lépp phénomène bi ñu def ci soufisme te Baye Fall yi ñu def lépp ay phénomène ya mën ko wutal explication loolu kon mooy li ma laa mën a joxe ci li ma étudié li ma jàng ak wala li ma reposé ci ay téere ci sama xelam bopp nag mën na naa tiire ci sëñ Sam Mbaye wax sama professeur li mu wax ci képp koo xam te ni ñëw nga ba am xol boo xam te ni bu sell la ñu ci ko naqaawa am ruux bu sell kooka mën ngaa yegg yàlla fu la neex sëriñ Sam yaakaar naa ne loolu joxoj na ko te itam lu wér la lu dëggu la waaye léegi ndax Baye Fall yi nga xam te ñun dem nañu dem ba yëg ci fii ba nga xam ne saa su leen neexee rek gedd àdduna saa su leen neexee rek dem am lu ñu gis leen ëpp doole ba tax ñu daanu
te loolu du ko mu neex nga def ko te pourtant am nañu ko def ñoo xam ne jànguñu dara waaye nag sentiment la boo xam te ni il faut nga am expérience nga exercer benn expérience extérieure et en même temps spirituelle door koo xam wala nga door ko mën wala nga door ko mën a supporter moo tax ba ku jàll foofu dina la jaaxal lool mën nga ko firi bam dina xaw a doy waar ñooñu moo tax ba ci foofu ñu toll ak seen xol bu laab ba ndax xol bu laab bi moo di ne Baye Fall fekk naa benn jotaay ci ma ànd ak sama baay ñu dem ci sëriñ Falilou Mbacké ñu toog am sama benn xaritu baay bu ñëw ñu di ko wax sëriñ Lamine Sylla ci Lewunte di kilifa gu ñu xam ci njàngum Qur'an mu nuyu sëriñ Fallou sama baay ci taalibe guré gi mu ne ko sëriñ bi ñu ngi solo ba rafet la mu ne ko sëriñ bi summeekul te daanu sëriñ bi summeeku daanu mu ne ko xaalangal ñu xaalangu mu ne cëy ndaxam Baye Fall de ku ko topp rek ci lii ñuy def ndaxam Baye Fall de képp koo xam te ni yaa ngi xool li ñuy def nga di ko ŋàññ ndaxam sa mbir man xaw ma ci dara nit koo xam ne xolam dañuy sopp dañ cee ngàcc la gën a bon ci nit muy rëy ñu bind ko ci xolam kooku mbiram war kenn war ko tax ci alquran kon nag fii laa bëgg na yem ci mbirum Baye Fall Baye Fall daal am nañu ñaari mbir yoo xam te ni ci la ñu war a départ pour fekk seen mbir moo di seen xol képp ko xam Baye Fall dëgg ka gëm te nekk Baye Fall dëgg xam ne xolam lu toll ni sepp dugub nekku ci cig rëy te dégg naa ci benn borom xam-xam bu nekk Tunisie mu ne ma leen rek moo tax duñu gis yàlla comme ni ñuy gis jant bi mooy rëy nit ko képp ku dul ci yow na ngay gis yàlla kon Baye Fall kon xanaa kon fu mu toll kon mi ngi gis yàlla te pourtant loolu nag mbir la moo xam ne affaire xam étude la ci philosophie musulmane ma laal na tuuti benn point rek te taxaw fii moo di ne suñu delluseere ci waxu Sëriñ Sam ba tey mën ci gisaat leneen pour affaire Baye Fallisme ndax li nga xam ne mooy tasawuf wala soufisme dafa bari ay école wala ak tendance am na ñoo xam ne dañ ne ci suufi yu ni wala les mystiques yoon yi nga war a jaar pour dem ci yàlla li am ñu ne xel rek la xel maanaam daal yow mën ngaa bañ a jàng mën ngaa bañ a liggéey waaye da ngay toog rek di xalaat ci yàlla concentré wu rek ci yàlla loola mën nga koo def ba yegg ci étape boo xam ne da ngay jeex ci yàlla am ñu ñëw lànk ne déedéet am na beneen yoon bu gën a gaaw ñu ne boobu mooy ban ñu ne boobu yoon la woo xam ne da ngay ñëw rek di gëstu ba xam li xam-xam yépp nga jël nag li nga xam te ne mooy la yonent bi indi muy sunna nga boole ko nag ak liggéey bi nag te ñoom mooy jaamu yàlla ñu ne ñaar yooyu ngay war a boole Sëriñ Tuubaa nag moom d'accord na ci loolu moom ndax al ilm wala amal la wax ka wasila li maarifa aw ka moyen de la connaissance alors di nga xam ne loolu am na am ñu ne non ñooñu ñoo mooy Baye Fall yi Baye Fall dañu ñëw nag jël xam-xam ak xel lépp matérialiser ko ci travail muy liggéey ji ne bii moo gën a gaaw fi laa yem. bal leen ma ñaan leen dara ñu fab Baye Fall yi féetale ko fu ne te booy xool ba mu yàgg fii sax ku fi toog daanaka Baye Fall nga ndax Baye Fall mooy lan mooy ku ne am nga loo xam ni bëgg nga ko te dana am moment yoo xam ni loolu nga bëgg dañ ci sori ba dootoo ci ànd ak sa sago ñenn ñi naan ko passion. La passion est aussi du bayfalisme te soo poussé jëm ba ca kanam a kanam mën nañ ni Baye Fall bi am nañu ko doon dindee sax dem ba ci murid bi mais defe naa dañu fàtte xoolaat lu bari que Baye Fall après tout c'était tout simplement une dialectique. Qu'est-ce que la dialectique boo jëlee léegi Abdoulaye mi nga xam ni Fatou moo ko jur nga génne ko ci ndey ji teg ko fële toog ba fële ni toog ba mu yàgg nga ne Abdoulaye ak ki ko jur bokkuñu dara loolu mën na nekk wala nekkul. mante ne Abdoulaye Fatou ko jur lu mu mënti nekk fu mu mënti demee itam ci Fatou la jógee donc A plus A est égal à A on ne peut jamais enlever A de A c'est pas possible. Deuxièmement crise yi Baye Fall yi def dama ni A est égal à A puisque ndey mooy A mooy jur Abdoulaye est aussi A puisqu'il vient de ndey donc A est égal à A donc Baye Fall ak Mouride benn la amul benn différence. Deuxième bi crise bi ñuy wax ni daf koy daanu ñaari les scientifiques yi toog fii les matérialistes ou bien les docteurs et cetera mën nañ ko xoolaat tuuti
luy daanaloo Baye Fall à un certain moment donné de la croyance yi nga xam ne dañu croire dañuy dégg dara daanu ci pour benn minute da di bàyyi mu jeex le Baye Fall lui il est en extase continue il n'y a jamais de séparation entre ce qu'il aime et lui-même il est en communion donc le Baye Fall est toujours un homme de foi moment yooyu nga xam ne nag dafay nekk en transe ba yëf yi ëpp ci moom les décharges électriques au niveau de neurones c'est qu'il cesse d'être il devient ce qu'on appelle de la folie c'est tout simplement de la passion qu'on appelle Baye Fallisme. Ali wax nga dëgg yaay bon nag mbokk yi tey gis ngeen temps bi ñu am sax daawuñu ko am ñu ngi toll ci 8h moins 13 alors 13 minutes temps bi de tuuti Serigne Sam bëggoon na trop temps bi gënoon yaatu encore gis ngeen nee naa leen dafa dagg conférence am ndax yu bari doon laaj ñu ngi ci biir waroon na ko développer encore waane comme déjà yi si neex na tubaarkàlla xol yëpp sedd na gën a tontu benn ñaari question avant ñu àgg ci fin yëf yi bon nag ñu déglu bu tey ci conclusion bi. asalaamaaleykum question yi sax yi des bari na ñu temps bi comme 2 heures rek la ñu am 10 minutes yi mu des am na ñaari question yoo xam ne dañ ci gën a insister benn bi mooy bi madame Annette Mbaye posé woon lan mooy wàllu jigéen ñi ci mouridisme lan lañ leen prévoiral fu ñu leen féetale bu commencé ci ne li ci góor ñi am moom la ci jigéen ñi am ndax sëñ Tuuba mouridisme ñu ngi ko tuddee ci alquran ak hadis ku jàng alquran gis nga suratul ahzab inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat ba mu jeex juróom-ñetti góor ñi ak juróom-ñetti jigéen ñi la yàlla dig àjjana مسلمين مسلمات مؤمنين مؤمنات قانتين قانتات صادقين صادقات صابرين صابرات خاشعين خاشعات متصدقين متصدقات صائمين صائمات حافظين فروجهم حافظات ذاكرين الله كثيرا ذاكرات بيقضي buñ seetee lii ëpp xatar maanaam lii ëpp importance ci jëf yi nit ñi waxoon naa ba tey xare yi jigéen ñi dañ ko bokk na góor ñi Sayyidatuna Safiya mi nga xam ne bàjjan la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy yaayu Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhuma ñun jàmbaare woon ci xeex ba gis nañ ko ndax jigéen ñi ñoo daan jëfi médecin yi topp ci xare bi di faj ñu gaañ ñu blessé di may ndox ñu mar te lot Sayyidatuna Safiya moom xeex na sax xeex na ci xisni Xaybar gannaaw loolu Sëñ Tuubaa tagg na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu di xayrul awwalina wal axirina tagg na Sayyidatuna Maryama alayha salaam te jigéen la muy yaayu yonent Yàlla Isa def naan xasida googu sax étudiants yi daañu koy faral di jàng gannaaw loolu ñu ngi bind yëpp buñ ci bind ngir jeunesse bi góor ak jigéen a ca ànd dem na ba ci sangu farata ni ko góor gi sangoo ak jigéen ji ci détails yi ni muy def ay léttam ak ci ajam ak lépp lu mu war a def fépp foo xam ne fi am na tuuti lu mu wute góor ci jëf ci kem ñi leen yàlla wutalee ci jëmm détails yi ñu wute sëriñ bi indi na ko muy yoon wi matale di lislaam ci biir mouridisme nga xam ne maanaam lubb la maanaam mayal la ci lislaam yuq gi la ni mu ci séddee góor ñi la ci séddee jigéen ñi amul dara lu ci góor gi am te jigéen ji mënu ko cee am lépp loo xam ne bi dee nañ ko ci jëf góor ak jigéen lañ koy male gannaaw juróom-benn minute des te laaj ñu ñaar lañu ma gàttal li ma def foofu ñaareel laaj bi moo doon lanati laaj jiite ñëpp li ñuy wax alfardul jaami dana jafe misaal
waaye ñu seet rek lu néew ci ne su borom dafa wax ci alquran ne walillahi ghaybu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu kumpa ci kaw suuf ak asamaan yi yëpp yàllaa ko moom lañ koy delloo doomu aadama yi fu ñu jaaxlee nañ delloo seen mbir ci yàlla mun ñoo fexe ba xam li yàlla def mun ñoo peeg dara ci xam-xamam ya ak nammeelam ya ak jëfam gi lu dul ci la ko soog wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa dara dajale nag ci benn jaam lépp lu Sëñ Tuubaa wax yaa maalikal mulki lii wasaaka duuna jawan fil mulki wal malakuuti dahra yàlla premier ministre yëpp dañuy jëfi ci moom al fardul jaamia ni ko Sëñ Tuubaa misaale su fekkoon ne waxuma adduna rek waxuma mulk rek mulk ak malakoot dafa mel ne que gétt benn kuuy rek bu nekk ci gétt gi di bëngee fu ko neex mu walbatiku mooy lii wasaata duuna jawan suñu borom yaatal nga ma ci mulk ak malakoot bërgal nga ma may wëndeelu fu ma neex lépp nekk ci sama loxo sax dara génn ko kon nag lu xel nangu la lu war a imposer ci xelum ku nekk la sax ne gannaaw boroomi yoon yëpp boroomi école yëpp lañ ma bandoo zimaamul wala asri kon école yëpp ngi ci loxoom école yëpp ngi ci biir mouridisme kon bu ñu nee sëñ Mat Lamin Gaye jëmmooy Sëñ Tuubaa nee na yoonu fuqaraaw saabiriina yi la jaar ne la ci alhamdulillah saakiruuna yi la ne la kii nii la kii nii la kii nii la Sëñ Tuubaa dafa boole yëpp nan la boole yëpp waxoon nañu sànq bu njëkk kon ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo seet ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin wa innaka la ala xuluqin azimin di laay ju gàtt joo xam ne mat na waxtaan wu toll ne suñu conférence bii sallallahu alayhi wa sallam ci boppam gënul ci zahir wacc ci baatin gënul ci baatin wacc ci zahir gënul rek te gënul a mat dafa gën a mat te matam di mel ne guddi foone ma nga fa Sëñ Tuubaa niru ko roy ko donn ko bala noo àgg ci loolu nan laal tuuti ci matuk Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak wa innaka la ala xuluqin azimin waxoon naa sànq ne malaayika benn xeetu jaamu la am moom rek lay jaamu ba saa taxaw ci rukkoo du yëkkati boppam du siggi mukk ci sujjóot du yëkkati boppam mukk ci taxaw du rukkoo mukk ci toog itam du jóg mukk du sujjóot mboolem xeetu malaayika yooyu ba asamaan yi daj kenn ku nekk martaba ba nga taxawee ak daraja jën ca am buñ ko boole woon multiplier ko ay milliards yoon sallallahu alayhi wa sallam lam ca am moo ëpp loola ñu jógee ci buñ dikkee ci kaw suuf ci saahir rek sallallahu alayhi wa sallam nit ku météo woon ni moom mënu la am moo nekkoon yonent bi nga xam ne jëlale naa day wax nit ñi li yàlla wax waaye daf leen di observer sañu la daf leen di xool te sañu la toog sañu la gis dara lu dul noonu mu noppi ak ku ko mën a def di yonent boobu di itam prédicateur bi mooy waarekat bi mooy imam bi nga xam ne mooy jiite faw ci jàkka ji mooy général bi nga xam ne mooy jiite ci guerre bi naka noonu muy mbiri économie muy mbiri lépp luy dox moom loolu lépp teewul mu këram ni góor gu nekk amee sa kër mu jege leen ba mel ni musu leen a cute di kaf ak xale yi di tooyal seen xol di kaf ak jigéen ñi di tooyal seen xol teewul Seydina Omar ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Usmaan ak Seydina Ali ñi nga xam ne kenn ku ci nekk ak wet na ko niru Seydina Omar niru ko ci dëgër ci dëgg Seydina Abubakar niru ko ci maanaam teewlu li nga xam ne mooy màggu yàlla gi ak xam ko ak féete woo ko ci lépp Aliou féete ko doon ko ci wetuk xam-xam Ousmane ci wetuk leet ak wetuk barile tabe ak wetuk dimbale loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam boole ko kenn ku ci nekk mu ëppale la ca la nga amee
te nga xam ne li ñuy wax équilibre dafa am équilibre idéal boo xam ne yooyu yëpp dañoo gàngante dara du ci wàññi morom ma dara du ci xëcc ci morom ma mu jëm fii ba nga xam ne moom ci boppam dem nee na ana nabiyu daxukul qattaal man maay yonent bi nga xam ne maay rey maay ree doomu aadama dana baax ba du néega rendi ak wàññiku la équilibre amul sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee Aysatu dafa ne jikkoom mooy alquran kon lépp luy sharia rek moom la jikkoo moo gën a laa biir ki nga xam ne laa biir na ba néegu la rey dara yow sallallahu alayhi wa sallam ko ëpp laa biir te day rey kon kooku dafa mat dafa foor naka noonu itam ñu laa biire tey rey noonu la tabee noonu lay rafeti jikko ba nga jëmmam ku ko gis da nga koy ragal waaye boo waxee moom wala nga miin ko dootoo na nga tàqalikoog moom ndax mboolem xeeti mat yi xeeti baax yi dafa daje ci moom lii saa yu rek la baatin bi buñ ko seetee bépp borom baatin da nga koo doon ci wet rek ca kem la ca yàlla ci yàlla waaye waxoon naa ne mbootam bi nga xamee ne Sidna Awaysul Qarani laaj nañ ko ndax xam nga ko mu ne laaj ñaanoon naa suñu borom mu wan na alxaqiqatul muhammadiya mu di may ñaareel ba mu des juróom-ñaar fukki junni ci laa nga xam ne bu ma si jege damay seey ni ma ko waxee woon li nga xam ne Muhyiddin Ibn Arabi nee na si Abu Yazid al-Bistami lañ ko ca mënoon mu ngi toll ne bën bënu pusa mu teg ca tànk ba mu lakk muy man bañ ma ko joxee dama teggi noonu teg alxadratul muhammadiya jegewu ma ko laalu ma ko sama borom gërëm ma ca ba yokk lam ma joxoon Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam bu mu ne wa innaka bu suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin jikkoom ju mag jooju maanaam équilibre bi mu am nga xam ne ci zahir gi bu ñu ko seetee plan de guerre bu gën a rafet bu mu Napoléon ma sa def Muhammad jiitu na ko ci sallallahu taala wa sallam bu ñu seetee mboolem li nit di aajowoo ci wet bu nekk sallallahu alayhi wa sallam jiitu na ca doomu aadama yi ba def ca loo xam ne nit mënu koo def loolu lépp nag teewul taxul benn saa lu toll ne fi xef di dala ci morom ji ak fi muy xippee mu sàggane ko wëlis suñu borom tabaraka wa taala ñi ko doon rek kenn ku ci nekk diggante xef ak xippi lu mat juróom-ñaar fukki junni ci ay secret ci tur yàlla dana la feeñu benn bu ci nekk da nga ko jox xàqam benn bu ci nekk da nga koo wet ci kenn nekk benn bu ci nekk da nga koo observé na nga ko war a observé nga xam ne juróom-ñaar fukki junni si diq suñ la wuutu woon ci kenn benn dàq ko ñoom ñëpp ñu seey sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñi kenn ku ci nekk la nga am ci moom la nga ko doon mu mel ne genn tox nga jëlee ko ci géej gi Sëñ Tuuba doon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan mu ñëw kon ci matam waxoon naa leen ci sànq mi leen bañ na ko ba jëfi aada yi jëfi topp la ci moom du naan ngir mar du lekk ngir xiif du nelaw ngir gëmmentu du tëdd ngir sonn lépp lu muy def yéene jaamu yàlla la cay am yàlla nangul ko mu def ko am te lu kenn dul am gannaaw loolu wax naa sànq ci xam ci exposé bi ci question yi la ci bi may wax sallallahu taala alayhi wa sallam ñi nga xam ne noonu la mate mu dellu see ci ni ko Cheikh Ahmadou Bamba doon ne ci farlu googu mu farlu ba mu wax ne amul jëfi aada moom amul jëfi aada léppam ak jaamu yàlla la nga xam ne fu mu toll ci adduna mi ngi ko njàpp te lu mu amee njàpp du tax waxtu julli jot mukk mu jóg kabar day jàppaat nee na buur wata boor lañ ko jox kenn du ko jox yàpp fu naan wet na yàlla ba ñemewul jàpp ñu mu julli woon lu mu wér-wér mu di ci julliwaat kooku buñ ko seetee ci doomu aadama yi ñu koy def man xaw ma ko waaye dina néew gannaaw loolu buñ seetee xeeti melaw yi muy fit waxtaan yi fi weesu woon waxtaan nañu ay fitam aw fitam waxtaan nañu ngorom waxtaan nañu léppam gannaaw bu ma ñëwee ni ma waxee woon ne sallallahu taala alayhi wa sallam ñi ko wutu kenn ku ci nekk waxuma la ki ko wutu zahir ak baatin nga xam ne nit yonent war a fese lay fese lii wute di mooy dootuñu ko tuddee mursal dañ ko yónni ci jaam ñi waaye ñi nga xamee ne yonent ku wuuteeg moom noonu ngay alko alfardul jaami bi nga xam ne dafa wuutu rasulullah xaqiqatan ku ko weddi noonu ngay alko dañu wax ne assalaax ñii nga bi salaax nekkee nii wilaaya wër ko kon kenn mënu la am wilaaya te amuloo salaax ndax wilaaya moo muur salaax wilaaya ci boppam
nubuwa wër ko ni ndombo kenn mënu am nubuwa te amuloo salaax amuloo wilaaya amuloo salaax nubuwa ci boppam risaala wër ko wali tàmbalee fii dikk fii am fat dikk ba fii yem fi diggante fii ak fii am na barzax dañu tudde al barzaxiyatul uzma fat na sax lan moo la doon si question bi waaw léegi waaw d'accord le profité ma ne yonent mission mooy wàcc jëm si fii fekk si bindee fii ñu ñoom ñu mën koo roy yonent yàlla Isaa mi nekk mocc nit mocc malaaka loola tax mu am jëf yooyu kenn mënu ko caa roy xam ngeen ne yonent yàlla Isaa alayhi salaatu wa salaam bi nga xamee ne sayyidatina Mariama yaayam ak doomu tantam jooju wax Yusuf an-Najjar maanaam Joseph le Charpentier bi nga xamee ne tey Mariama bi mu juddoogul te papaam Misr defoon ne góor la bu juddoo daf ko séetale yàlla rek ba mu nekkee ca temple ba di jaamu mook Yusuf boobu da bu ñu toogee di jaamu ba mu yàgg bu seen ndox jeexee ñu ànd fab seeni karaaf dem ca marma duñ ko ca ñëw dellu siwaat benn bis ndox Mariama jeex Joseph ndoxam jeexul mu ne ko nan dem duyi mu ne ko déet man du ma duyi sama ndox jeexagul kooku continuer jaamu yàlla moom mu dem ca maram ba mu demee ba nga xam ne mu ngi dee xuus ci ndox mi mu yëkkati robb bi dégg nga bi mu yëkkatee robb bi xëcc ko ba fii Seydina Jibril feeñu ko nekk melaw benn benn jeune dégg nga bu rafet trop bu mu ëpp mooy dund na arab yi neen fekkoon dafa action rek roox bi ko suñu borom joxoon mu war ko ëf ci Mariama pour mu nekk yonent Yàlla Isaa bu action rek nekk ko ëf fi saasi bu dikkee dana am nature bu tranchant ba nit ñi duñ ko mën a jege waxuma laak di ko mën a roy waxuma laak ñuy jëfandikoo ñuy jëriñu ci moom dara suñu borom xam nga rek bi yéefar yi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam teewoon suñu borom yónni malaaka xanaa di yónni nit mu ne walaw ja'alnaahu malaakan la ja'alnaahu rajulan wala basnaa alayhim maa yalbisuun dégg nga am na seen fu mu waxoon ne walaw kaana fil malaa'ikati yamshuuna mutma'innina lanazalnaa alayhim min as-samaa'i malakan rasuulan am na seen fu mu wax ne bu fekkoonte ne malaa'ika law anzalnaa malakan laqudiya al-amru thumma laa yunzaruun boo xamoon ne suñu borom dafa yónni malaaka doomu aadama yi duñ ko mën a jege bay mën a jëriñ ci ñoom te kon buñ ko jegee sax dee nature yonent Yàlla Isaa kon bu fekkoonte ne bi Jibril aksi rek daf ko ne Sayyidatuna Mariam bu Isaa juddoo da nekk nature am day nekk loo xam ne lu tranchante la ba doomu aadama yi duñ ko mën a jege foofu kon Sayyidina Jibril tàmbali di waxanteeg Mariama ba fitam dal duñ ko naan inni a'uuzu birrahmaani minka in kunta taqiyyan qaala innamaa ana rasuulu rabbiki li ahaba laki ghulaaman zakiyyan mu naan ko anna yakun li ghulaamun wa lam yamsasnii basharun di waxanteeg moomu foofu waxante woowu Sayyidatuna Mariam am ci itminaan maanaam xolam dal tiitam dañ ni muy contemplé jeune boobu mbirum góor ak jigéen dal di koy dikkal noonu Sayyidina Jibril ci circonstance boobu mu soog a ëf roox gi diggante tooyaayu bi ñu Sayyidina Jibril ak melowoowu Sayyidatuna Mariama àgg tax mu fàggul ko tuuti ci bachar yi maanaam mu fàggul ko ak doomu aadama ba du mu juddoo mën a nekk doomu aadama waaye gannaaw ruux la woon itam moo tax xam nga ruux moom lu mu laal rek loolu day dund moo tax mu daan mën a tabax ban comme picc mu ëf ko mu naaw looloo tax mu daan fekk ku juddi amul bët mu raay ko mu am bët looloo tax mu daan fekk ku dee mu laal ko mu dekki naka noonu xam nga Saamil yu mi nga xam ne ba mu deewee ba benn xaleel boo xam ne yaay ji dafa dee basin ko ci àll bi te suñu borom ci yërmandeem di yebal malaayika mi mu ñëw di ko nampal ci baaraam bii lem di ko nampal bii ci meew ci bii dégg nga fas yi nga xam ne fasu Seydina Jibril xam nga Seydina Jibril esprit la maanaam ruux la fas yi itam ruux la fa fi mu daan taxaw fi fas yi daan taxaw suuf soosu daal di tàmbali dund ndax ruux nee naa leen li mu laal loolu day dund loolu moo tax Saamil yu bu ñu màggee mu gis secret boobu mu tibb ci suuf soosee moo tax ba mu tëggee dégg nga yëkk wa maanaam nag wa nga xam ne or la mu sotti suuf sa ca biir nag wa di naññi di dox ak di kii mooy ni basut bi maa la ne jour bi faqabaltu qabdatan min asari rasuli fa nabastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi loolu moo wax leen pour ne leen maanaam nubuwatu maanaam la prophétie est descendante nubuwa day wàcc parce que kon pour loolu moo wax leen ci ni ma leen waxee ne nit ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mat la bu gën a mat ndax foofu Seydina Isa am na lu mu mënul ci mission bi parce que nature am permettre ko sëyul am na yeneen yu bari yu mu deful donc yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mat bi mu gën a mat moo tax mu ñëw ñu bindee fi fexe ba sax ay mu'jizaatam ci gis bariwul waaye li mu indi ci ku ko seetlu pour ma jox leen ci ay misaal dana bari yëpp dafa ci leen ci sama bopp mais kon
kon temps bi du ko mat li gën a gàtt moo di dégg nga wilaaya moom day yéeg mën nga jëm see waaye du àgg ci risaala mais mën na dikk dégg nga ba nu la nekk nii mën na dikk ba nuur ko waaye lu tegu ci kawam lay doon du doon nubuwa ci boppam ndax xam nañ ne yonent buy def mu'jiza ci wilaaya gi mu amee la koy defee parce que wax naa leen ne kenn mënu nekk yonent te nekk amuloo salaax ak wilaaya mënu leen ñàkk a nekk wàll yi bon loolu sax lu tax am na question wax ne xëy na toog ci tontu ko question boobu ñu waxoon ne bi waaw Moussa bi nga xam ne labal na ñooñu ak yonent yàlla noonu bi te suñ Bàmba ne moo leen joxoon dégg nga mbóot yi dégg nga ak benn xisa bu ñuy wax man balaa dégg ñu wax naan nee na jaamu ne ñetti junni at xaw maa yu mel noonu alors temps bi manqué ko moom regretté naa ko trop mais li gën a ci moo di ne lan doon nañu question nga sax parce que digression bi gudd na trop waaw yooyu yëpp tax naa ko bàyyi heure bi jot na li gën a gàtt moo di alfar bil jaame muy sëñ Tuuba daal mboolem luy xeetu tariqa mboolem luy xeetu waliyu ku ci nekk dafa sa zooq daf koo mas ku ci nekk mooy soppandiku ci yow martaba bu war a ñëw ci yow moo la koy jox lépp lu jóge ci yàlla war a jëm ci yow moo la koy jox waxtu woo xam ne teew na ca xadra ba amul benn jaam boo xam ne surtout ñun suuf sañ naa raf ci ñu ko neexul wala ñu suñu ci sa limaan la gëm jërëjëf Mbaye yaa ngi wax ne kon loolu mën naa ne bu ñu nee nag loolu taxul si Ahmadou Bamba di Cheikh Ahmadou Bamba gis nañ tax ci njuuj njaaj bi fi sëñ Moussa Ka di wax naan ko maqaamaati junney dee ci booti Tayfoor ci sag raw nga ko làqoon te tax ci la foor Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu weesoo yooyu waxoon naa ci exposé bi ne dañu seet xoli jaam ñëpp mu ëpp ci cofeel ci yonent bi ak ci suñu borom ba tax ñu tànn ko jox ko xaadimu rasul def ko xaadimu rasul loolu ci ay xususiyaatam yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane lenn la ci bi nga xam ne juróom-ñeenti étape yooyu nit ci matale na leen gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muhaadara lan mooy muhaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam yàlla toll na ci mel ne yàlla su doon jëmm sëpp ko taxawu ko jeesi fu mu jadde yoon wi mu caw ko nga xam ne li ñuy wax siraatal mustaqim li Imaamul Xasaali misaale ko ne mooy al xuluqul mu'min dëgg jikkoy jullit bi dëgg nga xam ne léppam daf koy natt ci àndaari sharia ba du ëpp du yées ak tabeem ci àndaari sharia la koy natt waaye du doon tabe gi nga xam ne tabe rek la ci moom dafa ndax ku tabe dëgg maye day neex ci yow loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir yàllaa tax mu dem ci xeeti jikko yi ba yëpp jeex ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaaq yu tedd yi maanaam jikko yu rafet yi yëpp mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat boor bii safara la di rëdd wu jub boor bii safara di rëdd wu jub bu ñu faboon mellantaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet gi di daw barab yi gën a tàng ci wet gi dañuy fekk mu dee ci point boo xam ne bu équidistant maanaam bu ñu nattee diggante ak wet gi ak diggante ak wet gi ñoo yem képp nga xam ne bu fekkoonte ne rëdd wu sew woowu nga xam ne digganteem ak tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp mooy bee bu mucc ba noonu nga xam ne buy dox du jeng benn bënu pousse ci gën a jëm ci genn wet la jikkoy waaji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia ak digal taxul mu àgg ci al axlaaqul muhammadiya ndax siddiq pour nga nekk ko juróom-ñaari sart yi nga xam ne moom la Imaamul Xasaali yi wax nit ki bu jub abara noonu mu teewloo ne suñu borom a ngi ko sapp ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsaan mi ngi ko firee di an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak booy jaamu yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis noonu nga koy teewloo ba nga xam ne dara ci adduna loo xam ne lii doo ko ñemee def ci teewam ak màggam doo ko def mukk ndax xaala boobu nga dëkkee kooku mooy muhaadara boo fa jógee yaa ngi àgg ci mukaasifa mooy bu jikko yu bon yëpp dañee lépp lu di bëgg adduna dañ xol bi day set xol mooy bérébu ruux mooy bérébu sirru xol
bu setee lépp lu koy xëcc jëme ci adduna tàggoo na ak moom amatul benn rapport ak adduna bu ko defee li ñuy wax fatxu day ñëw day jànloog ruuxi malaayika yi ak yonent yi di jànloog aras ak kursi ak lawxul mahfuz di ko jàng waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci jóge na ci muhaadara toll ci mukaasifa bu ci jógee day dem ci musaahada nag ni ma misaale woon ne nit ki ba mu séenee safara yu muy tàkk mu xam ne safara luy leeral la luy lakk la lu tàng la boo ca laalee tàng foofu la ci xam-xamam yam léegi kenn ci moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom xam ni mu tàngee kooku am na ci xam-xam waaye ci kawam mooy ki ñu ca sànni muy baddaañu xamatul dara ci adduna nga xam ne ci moom daal ci xalaatam ak xamam dara lu dul safara amatul safara ko wër wet bu nekk féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndeyjoor ak càmmoñ comme ku lab ci géej mi la ndox mi di mëne wet bu nekk noonu la mel ci yàlla kooku nga xam ne moo toll ci fanaawu bu ñu seetoon nag bu ca yàggee yàgg ca ba tàmm ko ba nga xam ne daanaka du ko yàqalati dara day dellu si mel nam meloon moo tax ñu ne wali day yéeg yonent day wàcc yonent foofa lay tàmbalee la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate ndax nit ñi gën koo roy ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a gis ñu gis dégg nga loolu danañu indi ci waxtaan wa innaka la ala xuluqin azimin waaye waa ji bi nga xamee ne weesu na étape boobu ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne loolu dana ko def taasir ci moom ulama yi di ko misaale Sayyidina Yusufa alayhi salaam bi nga xamee ne Zaliqa ñu ko doon sàkku bañ ko tëjee ci kaso ba bañ ko génnee te mu évité ay nit rey ay nag di leen dagg loo yàpp yi ñoom ñu ko mësul a gis bañ ko gisee dañoo tiit ne moom di ko xool ba dagg seen loxo moom mi nga xam ne tàmm na koo gis loolu yëngalu ko mi ngi ci sax ay mbiram di ko doxal mooy di leen seet ba xam ñii ngeen di dagg seen loxo pour ba léegi li ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen lu ko ëpp ñu ne kon ci Zaliqa ci bopp moo toll ci tamkin ci mbirum Yusufa ñele ñoo toll ci fanaa rek ci diggante bi ñoo toll ci musaahada boo xamee ne nag jaam bi muhaadara weesu mukaashifa ba dikk ci tamkin boobu ci boppam noo ngi bëgg a dem ci misaal mi nga xam ne moom waxuma xaadimu rasul bi ñu ko tudde ndaxte loolu taxsis la ndax fadlu li ñu tudde ngëneel ñaar la al fadlu xusuusi ak fadlu amaliyun wa fadlu xusuusiyun jëf joo xam ne mérite la da nga koo jëf ba ñu may la ko nit ki ñi xare woon Badar ak ñi nga xam ne ñoo dàq jaamu yàlla ci adduna ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëf yeneen jëf yëpp ak amalu fadlul xusuusiyun mooy ngëneel loo xam ne dafa neex yàlla rek mu def ko ci yow li nga xam ne noonu la Cheikh Ahmadul Kabir ne li nga xam ne moom la nee na sëñ Daaru Asan Njaay la ko góor di jiitoo ci yàlla la ko nit di jiitoo ci yàlla ba mu topp la luy soob sa borom la mu def ko ci jaamam waaye du caagin muy loo xam ne góor guy takk su ba rek koy liggéey loolu mooy fadlu taxsiis yi fadlu xusuusi ñi nga xamee ne Màkka noonu la gën a béréb yi ak Madinatul Munawwara Màkka ak Madina liggéey ñu dara lu pàkk yi ci def liggéeyul li nga xam ne jàkk yi noonu lañ gën a marché yi fadlu taxsiis yi la li nga xam ne bisu àjjuma noonu la gën a yeneen bis yi fadlu taxsiis yi la li nga xam ne weeru koor noonu la gën a yeneen weer yi fadlu taxsiis yi li nga xam ne laylatul qadar ci biir Ramadan fadlu tax noonu la gën a yeneen weer yi du loo xam ne ñooñu ñoo ko sàkk lu neex yàlla mu jëf loolu moo tax xaadimu rasul taxsiis la goo xam ne suñu borom moo ko defal daanu ci dikk. asalaamaaleykum sëñ Alassane Mbaye nay laaj nee na dafa am ku ko ne Sëñ Tuubaa bi mu daataan am martaba xaadimu rasul ñu tudde ko jéggi na juróom-ñeenti étape bi ma laaj itam ci gannaaw loolu man fan laa classé maanaam fan laa féetale fan laa teg Cheikh Ahmadou Bamba maanaam na ma ko gisee daal ci biir gaañi waaw defe naa bokk na ci ay question ñi nga xam ne nee na ci biir murid yi am na suñ si jàppee Cheikh Ahmadou Bamba mais yàlla la moom la ñu bëgg a tontu ne laaj bu njëkk bi ne ci juróom-ñeenti étape yooyu maanaam juróom-ñeenti jaar waay yi mu jaar yooyu dëgg la lu leer la ne bi mu daataan nekk xaadimu rasul jéggi na ko waaye loolu taxu ko wane nekk xaadimu rasul ndax ñeneen ñu gis nañ jéggi nañ ko te nekkuñu xaadimu rasul juróom-ñeenti étape yooyu mooy lan lu yomb la mooy rek li ñu tuddee maqaamaatul yaqin ndax yoonu tasawuf rek laa wax kon yoon yu bari yëpp ci biir la ñu nekk ndax yoon yi jëm ci yàlla nee ñu mu ngi bari na nooxi bindee fii te xam sharia ak appliqué ko benn rek la ci ak li ci nekk ci diggante bi ci xatar maanaam ci danger ci bi ma waxee woon tànk ci sañ-sañu suñu borom waaye maqamatul yaqin dafa dugg ci taxliya li ñuy wax taxliya moo jiitu taxliya topp ci taxliya mooy lan ndax li nga bëgg a def dara da nga koy raxas ba mu set
mooy jëmm ji nga bëgg a àggale ci boromam da ngay raxas xolam ba mu set maanaam jikko yu ñaaw yépp dañ ci moom nga dog digganteem ak lëndëm booba ngay soog a mën a def sa ñam wu sell ca ndab la bii nga dindee jikko yu bon yi ci waa ji itam dox digganteem ak lëndëm nga ciy mën a jëmbat lu baax la nga bëgg. maqamatul yaqin mooy ragal yàlla na mu ware dëgg-dëgg ragal yaakaar yàlla na mu ware dëgg-dëgg yaakaar te ragal gi du yàq ci yaakaar gi dara du ci wàññi dara yaakaar gi nga ko yaakaar it du yàq maanaam du wàññi ci ragal gi dara di sant yàlla ci xéewal yépp ga ca war muñ gu rafet ci lépp loo gis ci àdduna di tuub foo toll sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub man de bis bu ne danaa tuub lu ma téeméeri yoon daf ko waxee noonu rek waaye nammul lim bi bari waaye gi la jublu dëddu nga àgg ca dayoo dëddu ga wakkiilu ci yàlla bàyyi koog sa mbir nga àgg ca dayo ba riba mooy lépp lu yàlla def mu neex la nga gërëm ko foofu am nanu xisa bu ndaw buñ ci wax Cheikh Ibrahima ibnu Adham benn tukki dem ba jibu ba dajeeg benn soldaar bi di ko laaj dëkk bi yoonu dëkk bi fan la fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi loola di dëgg fu moom mu joxañ ko bàmmeel yi kooku defe na daf koy foye mu ngàdd ko mu rot ci suuf ba mu jógee mu delloo laaj ba dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj mu joxañati ko fa mu ko joxañoon mu dóorati ko mu daanu ba ca ñetteel ba ki mu àndaloon aksi ne koy ay waajire yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham li mu lay wax mooy dëgg fi moom fooyewu la mu ne kon dina ma baal sëñ bi baal ma mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu ba ma daataan jóg ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la ma soog a jóg ñu ne kookoo àgg ci yàlla arif billahi ba ne déedéet du kooku Cheikh Abdourahman ibnu Awf mi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg ci yàlla ndax nga ne ko mu ne ko lu mu def mu ne ko moom di ba mu xëccoog benn soxna diggu tool fii ne ko fii la rëdd yi yem maa moom lii fii ne ko déedéet loolu bokkul sa tool sama tool la fii la rëdd yi jaar mu ne ko yàlla na la yàlla rey lakk la bëgg a sempi banteeñ fa feloon toxal rëdd wa daanu ci kàmb gu ñu taaloon ab xatax dal di dee mu ne ko naka nga waxee ne kii nga xam ne dañ koo tooñ ñu ko ngir yàlla lu dul di fayu na mu gënee àgg ci yàlla kii nga xam ne lu yàlla def neex na ko jëlale naa ne toppul waa ji benn xaq waaye day taxawu suñu borom balu ko ba mu xamal ne ko baal naa mu soog a jóg mu ne ko waaw kii dafa toll ci maqamatul yaqin rek lépp lu suñu borom def neex na ko te jaam ñëpp yërëm na leen ngir suñu borom kee nag dafa wees foofu doy suñu borom ba mu teg ko place boo xam ne sañ naa jëfandiku si jaam ñi ku jàdd sañ na laa yar dégg nga lépp lu ko ne sañ na koo def si jaam ñi kooku gën a àgg ci yàlla moo tax ma ne maqamatul yaqin taxul sëñ Tuuba nekk xaadimu rasul kon riba jooju ñu waxoon mahabba ci topp moo di sopp amulub dayo gaañu rawante nañ ci sopp yi maqamatul yaqin yooyu ñaari nit mën ngaa gis téeméeri nit kenn ku ci nekk toll ci maqamatul yaqin te du tax ñu yem ndax jëmm yi ci seen bopp ñoo wuute li sëñ Tuuba waxoon ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikk leen lawbe bi moo di jëmm ju nekk yàllaa ko bind na lawbe ba yette këll ba boo yéenee borom këll bi li ci fees nga ko mën a defal la ca xaju ca sëñ Tuuba ñi ko dëngaloon seenu këllit ku ci nekk feesal na ko waaye taxul jaam ñe yem moo tax mu ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikk leen lawbe bi مثله ولم نجد